sama taaw bu jigéen 17 ans la am ndekete day cagatu maanaam day jaay boppam ba pare tourné def planning ci xale bu ndaw yóbbu ma tinuma boo ugu tëju ak ñàkk solution ak jaaxle moo tax ma di bind madam ndax xaw ma kan laay toogal di ko wax ni ko sama doom day jaay boppam di ko weer ba pare tourné di xaawi sama sutura yàlla dafa def ñaari doomi jigéen laa am ki def jëf ju ñaaw ji mooy sama taaw te 17 ans la am li tax mu def ko nag xaw ma ko ndax sama doom mënut a wax ne lii laa manqué li war ci moom yëpp papa ma ngi koy def ren nag terminal lay def mu dinañ ko dugal cours de renforcement chaque ngoon mu dem defi comme que ñu terminal lay def ci suñu simaal ñu ne waa nañ ko dugal cours ñu dugal ko cours chaque ngoon sama doom dem defi ñu cours su wàccee ñëw ci kër waaye nan laa def ba xam ne sama doom day jaay boppam damaa toog ndekete sama borom kër doon na ma woo ci sama téléphone jotuma ba tëdd sama néeg sama doom indil ma téléphone am ni ma sama papa moo lay woo bi ma jëlee téléphone bi di wax ak sama borom kër ci suuf ma jot benn appel boo xam ne numéro bi client VIP Almadi lañ ci comprendre ma ba léegi jëluma appel bi mais sama xel maa ngi naan sama doom lan lay jaay ba mën a def numéro bi client VIP ma continuer di wax ak sama borom kër bi ma waxee ak sama borom kër ba pare ma teg téléphone bi noonu rek ma jot benn message toujours boo xam ne client VIP moo ko envoyé sama doom si message bi mu ne ko maa ngi lay woo jotuma la xam naa da ngay préparé wu mais c'était juste moo wax la ne la tey dañuy changer appartement ak heure bi te tamit sooy ñëw na nga jënd préservatif tamarin comme d'habitude ni nga koy defee ma ne lii kat mi ngi bëgg a sérieux ndax préservatif appartement ak client sama xel daal di ñaaw mais ba léegi waxuma sama doom kat ni ko amoon nga appel wala dara damaa mel ni xaw ma ci dara ma dugg sama néegu doom di ko jox téléphone am fekk ko muy sangu bi ma ko fekkee muy sangu ci kaw laal bi ma fekk ñu teg fi benn ma ne ma tijji saat bi fekk ci la choc total ma fekk sama doom saat bi ay préservatif yu bari ay pilule ma ne waa xale bu ndaw amul jëkkër sama doom lan la war a doyee pilule lan la war a doyee préservatif ma teg téléphone bi daal di jénn ndax boobu jaaxle na sama xol jeex na bi mu sangoo ba jénn ba solo mu yor saaram di jénn ñëw tàggu ma ni ma yaay maa ngi dem cours de renforcement ma ne ko fiw tey mënoo dem mu ne ma lu tax yaay mu ne ma dem tey li ñu war a def c'est important affaire yooyu si affaire mathématique laa yor ma ne ko diw tey mënoo jénn kër gi parce que dama am programme te yow yaay toog ci kër gi mu daal di dem dugg néegam toog man ma daal di jénn si bi ma jénnee si laa woowee tey jii daam bi def ànd yi pour ma mën a wax ak moom sama xol jeex na sama xalaat jeex na sama bopp tëju na ndax connaissant papaam tàng diine bi mu tàng diine su yëgee lii dina jénnet sama doom ci kër gi wala man sama sëy mën na see tas ndax day jàpp ni sama complice su doom laa te yëguma ci su doon yéen nan ngeen di def pour yéen nan laa mën a def ba aborder sujet de discussion bi ak sama doom nan laa mën a def ba aborder sujet de discussion bi ak sama borom kër sama bopp tëju na te soxla naa solution. salaamaaleykum daleen na jàmm sur confidence te nag dañoo ñëw pour ñu waxtaanee benn situation bu xaw a doy waar pour benn soxna si nag doomam bu jigéen mooy jaay boppam te lii tax mbir mi gën a doy waar mu di doomam bi 17 ans rek la am loolu mooy indi tiis ak njàqare bu méttee métti si soxna si affaire bi da koo dépassé tellement ba xamul nan lay def lu loo waral mu ñëw si ñun confié wu li tax mu découvrir mbir mi dafa am bés jëkkëram di ko woo waaye jëkkër ji jotu ko si la koy daal di woo si téléphone doom ji naturellement nag doom ji jël téléphone bi jox ko yaayam ne ko sa papa moo lay woo si ni muy waxtaanee jëkkëram si lay jot benn appel à double fil appel bi nag client ñu leen si bind loolu nag intrigué ko loolu ba mu paree waxtaan ak jëkkër yi dafa jaati jot message bi nag message bi di ko jox ne doomam dafay jaay boppam situation gi nag mu ngi nii soxna si nag jaaxle na ñu leen di laaj seen xalaat si mbir mi ana lan moo war a mën a doon réaction wu soxna si est-ce que warul mën a confronter doomam pour jéem koo indiwaat ou bien dafa war a jël lépp teg ko si loxoy jëkkër yi jéem koo gérer que situation bi nag dafa extrêmement délicat surtout su fekkee ne sa doom xale la lii nag daf ñuy confronter si idée bi dañoo war a bàyyi suñuy xel si suñuy doom xool fu ñuy dugg xool fu ñuy génn nañuy essayer xam fu ñuy dugg ak si seeni activité ba importe lu ñuy jéem a nëbb ni nga ko essayer découvrir parce que moo ñu mën a muccal si yenn yi dinañ lañ laaj seen xalaat nag si mbir bi sur ce ñoo ngi waxante ba beneen sur Conviction Intime.